jamono ji ñu nekk résultat la ñu soxla. kon ñi nga xam ne ñoo moomee wax nañ leen bàyyi ñu moomee vent bi ndax ñun nekkatul opposé au pouvoir lañ nekk. bu ñu amee bëgg ci dëkk bi bëgg a defar dëkk bi te waa dëkk bi jàppalewuñ leen Sénégal du dem fenn. Sénégal li koy yëpp mooy Sénégal yëpp ànd leen jàpp leen te yàlla tax te loolu bu ñu ko deful ñun dañuy nekk di coow di retard. ñoo xam ne ñoo moom toll di wax léegi nag bu fekkee ne ñi nekk ci opposition bi lépp lu ñu wax rek nga relayer ko ci biir internet bi. mu mel ni moment ya nga doon opposition yow da nga bëgg continuer di opposition ba tey loolu yaakaar naa du loolu la ñuy soxla ci ñoom tey. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey nag ñu dalal jëmm joo xam ne ñëpp ràññee nañ ko mu di Serigne Mahmadan nekk membre bu Pastef waaye itam nekk coordinateur bu Pastef Darou Salam Duel waaye itam nekk bokk ci kuréel gi di mu dàpp tax tey ji ñu dalal ko ginnaaw ba ñu xeexee ba am li ñu bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef tey jii moom mu nekk kenn ci membre yi ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi xam naa dañu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo kon Serigne Mahmadan mën nga nuyu ak ñi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. rabbi israh li sadri wa yassir wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikhouna ñoo ngi lay nuyu. di nuyu waa 5M TV Sénégal yëpp di nuyu sénégalais yi fu ñu mën a nekk ci àddina ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu àq di rafetlu jotaay bi nga xam ni fas nañ ko am ak yow rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy siifur 5M TV Sénégal di jotaay boo xam ne ñoo ngi ñaan lépp loo xam ni wax nañ ko fi mu doon njariñu Sénégal yàlla defal ñu ci tawféex ba liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ko ci émission bi muy njëriñu Sénégal ak njëriñu waa Touba. macha allah Serigne Mahmadan Mbacké ginnaaw bi nga nuyoo pare dañuy dugg directement ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ndax coow li bëri woon na lool avant ñii ni jot li nga xam ne moo di nguur gi xeex bi bëri woon na lool waaye gis nañ lépp seet na tey ji sa taxawaay bi nga am ci Pastef tax na tey ñu invité la fii fas yéene séq ak yow waxtaan waaye gis nañ ne ba tey jamono ji nga xam ne daan na ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef te nga bokk foofu ñoom toog nañ maanaam jël nañ pouvoir waaye may coow li dëkkul ba tey maanaam coow li dëkkul ndax maanaam boo xoolee ñi nga xam ne tey ji tànn nañ leen ñu nekk ay ministre da nga ciy dégg ñoo xam dañ naan ñoom tànnuñu ñoo xam ne jege nañ maanaam bokk nañ ci xeex bi daal maanaam ràññee nañ leen ci xeex bi dañoo tànn ñoo xam ne rek xëy na Sénégalais yi sax xamuñu leen woon su jàngat ci coow loolu nga xam ne jamono ji Sénégalais yi ñu ngi koy coow. waaw sëñ Cheikh loo xam nga Sénégal moom naka jëkk dëkk la boo xam ne dafa baaxoo coow. kon yaakaar naa dëkk la boo xam ne bu fekkee da ngaa def li gën sax am na ñoo xam ni dañuy critiquer loolu nga def. rawatina lu dol ni am réew. te dañu miinoon Sénégal saa suñ fi falaat gouvernement. ñi nga xam ne ñoom lay nommé mooy ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci terrain bi ñu nekk ay homme politique en général homme politique yooyu ñi nga xam ñoom lañ daan fal amuñu compétent pour andil ñu ay résultats yi Sénégal soxla ndax depuis loolu ba tey gisoo Sénégal saa su nekk développement Sénégal ma ngi sooxe ci wàllu gu nekk te loolu dara warulu ko mooy ministère yi nga xam ne dañ leen di nommé te politique képp tax ñu nommé leen léegi ñi ñu nommé ñëpp kenn ku nekk soo xoolee jaar-jaaram da nga xam ni mérito na moom liñ ko jox parce que li tubaab l'homme qu'il faut place l'homme qu'il faut la place qu'il faut li tubaab di wax maanaam nit ku nekk la nga méritool ñu jox la ko moo gën noonu la ko tubaab di wax yaakaar naa su ma jumul te dafa mel ni président Ousmane Sonko loolu la def ci gouvernement bi nga xam ni moom moo ko jiite tey te loolu la sénégalais yi di soxla te secteur boo ci jël kañ ca tànn ku nekk doy na sëkk sénégalais yi xam ni kii liñ ko yaakaare ba teg ko mat na ko kon dafa doon gouvernement boo xam ni képp koo xam ne amoo compétent pour bokk ci conseil des ministères boo fa toogee képp da nga xam ne fii yow du sa place te loolu da nga ko daan gis ci ministère yoo xam ne yenn niveau yi suñ génnew niveau international
su ñuy wax ci yenn domaines yi sax da ngay am kersa yow en tant que sénégalais. da ngay xam ni maîtriser wuñ sujet bi ñuy wax te nee nañ ministre de la république la. loolu nag yaakaar naa Sénégal dafa war a jóge ci jamono boobu. ndax fi àdduna toll dafa weesu ñuy jël ñoo xam ne liñ leen di jox. amuñu compétent pour diriger ko kon dañu war a jox ñi nga xam ne mérito nañ li ñu doon tey ci àdduna sépp ñu xam ne mérito nañ ko ñu jox leen ko moo gën di ko jox koo xam ne mérito ko muy indi Sénégal ay jafe-jafe te loolu bokk na ci li nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko te bu fekkoon homme politique nga jël homme politique rek la ñuy def donc kon ki nga xam ne day politique boo ko bëggee pour liggéey réew mi dëgg-dëgg taxawaay yooyu politique rek la ci taxaw te dañoo soxla ku defar dëkk bi ndax dëkk bi daf nekk ci ay jafe-jafe macha allah sëriñ bi comme yow sa gis-gis mooy tànn bi nga xam ne Ousmane Sonko daf koo tànn mook Bassirou Diomaye Faye maanaam daal tànn bi daal yow ànd nga ci. kon ñi nga xam ne ñoom ñooy wax naan Sonko da waroon tànn ñi da nga jàpp ne loolu daal nekkul loo xam ne débat la. non loolu débat. ndax bu fekkee ni ñoom li ñu doon xeex mooy dañu am procès boo xam ne jàpp nañu procès bi gën ci Sénégal pour mën a développer Sénégal. donc procès boobu lépp luy tax procès bi mën a am ampleur yi ba mën a jox résultat sénégalais yi. yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun bu fekkee li nga doon xeex dëgg la ci yow. loolu yaakaar naa war nga ci mën a ànd. bu fekkee nag dañoo bëgg di continuer di def politicien yaakaar naa loolu dafay tardel dëkk bi te dëkk day toll moment yoo xam ne moment liggéey la ñuy doon. te ku gis gouvernement bi ni nga ko tëggee. ak ni nga xam ni noonu lañ bëgg a gaawele mbir yi. kon dañoo bëgg jublu ci liggéey bi. jamono liggéey nag bokkut ak jamonoy wax mais jamono yu politique suñ ca nekkee dañuy xam ne politique la ñuy def mais jamono jii ñu nekk résultat la ñu soxla. kon ñi nga xam ne ñoo moomee wax nañ leen bàyyi ñu moomee vent bi ndax ñun nekkatuñ opposition pouvoir lañ nekk. mais tamit faaw ñu leen di opposé nag parce que yéen da ngeen a xeex ba am na ngeen bëgg am na ñoo xam ne tamit bëgg nañoo toog fi ngeen toog de. waaw d'accord loolu opposition mën nañ ko def mais opposition dafa am noo ko def parce que gouvernement bi taxawala guñ ko. li ñu bëgg dëgg taxaw ko ci réew mi amaguñ ko donc opposition nag day alerte ci loo xam ne ñëwagut. mais opposition moom lu mën a am da koy jël maanaam booy xeex lu mu jot di la koy sànni. waaw loolu moom duñ ci critiquer kenn parce que loolu mooy seen rôle ñoom. parce que état bu nekk dafa war a am ku koy opposé wu ngir mu xam ni am na loo xam ne war na ko def am lu wërta def. te ku nekk gis na état bi nga xam ne jugee na fi taxawaayam ni nga xam ne noonu lañ ko opposé woon. ba tey yàlla may ñu résultat bii ñu am tey. kon képp ko xam ne yaa ngi def opposition fii ci Sénégal da nga war a yéegal niveau bi ba mu gën a sori ci wàllu démocratie. yéegal niveau bi ci wàllu économie yéegal niveau bi ba nga xam ni du bokk ak plateau di wax yoo xam ne ay répercuté nit yoo xam ne amalul sénégalais yi njariñ li am daal sénégalais yi njariñ mooy fexe ba yow bu ñu la joxe réew mi fan nga yëbb réew mi. bu fekkee ne état bi dafa am lu mu waroon a def te defu ko nga ne état bi lii mënutoon a ñàkk ci Sénégal te état Sénégal defu ko wala lenn njublang am nag nga signalé ko. loolu lañ soxla ci opposition mais soxlawuñu opposition boo xam ni dangay wax joo xam ne tegu ko fenn wala amoo benn argument bu juridique boo mën a teg ci li ngay wax. kon ñun li ñu soxla ci Sénégal mooy opposition bu forte boo xam ne dana taxaw face à pouvoir bi ngir mu xam fi muy teg tànkam. macha allah maanaam wax yi nga xam ne ñu ngi koy wax naan Sonko ak Diomaye déggoowuñ comme dañuy ànd dañuy xuloo moo tax seen tànn bi yéex yow ba nga déggee kàddu yooyu noo ko jàngatee. non man moom wax dëgg yàlla awma ci xel yaar ci ñoom ñaar seen ànd te awma yaakaar naa ku gis tànneef bii. da nga xam ni kon bu yeexee lii moo ko waraloon ndax dafa am ay nit. yoo xam ne ku leen bëgg a tànn ci ab dëkk. boo ko yàkkamtee li nga bëgg dëgg doo ko am. bu fekkoon dañ doon tànn homme politique képp yaakaar naa kon matal nañ bu yàgg. ndax ñi ne woon sur le terrain ñëpp xam nañ leen te tànnuñu leen. kon ñi ñu tànn dañoo am ci ñoom yaakaar moo tax ñu tànn leen te dañoo wax ne tànneef. képp ku koy def ku nekk. looy tànn nag day jël temps te looy tànn mënut a bari. te lu bariwul nag wax dëgg yàlla ci biir mbooloo soo koy tànn lu mu yàgg-yàgg la nga ci bëgg boo ko ca amee yaakaar naa war na dalee xelu sénégalais yëpp kon mooy équipe bi nga xam ne génn nañ biñ génne Sénégal la yëpp amul benn sénégalais boo xam ne accepté woo ko amul ci benn sénégalais boo xam ne accepté ko soit que bu fekkee ne yow bëggoo réew mi wala bëggoo développement réew mi mën nga ko accepté parce que nit ñi nga xam ne tànn nañ leen yaakaar naa ku jàkkaar lañu xool seen palmarès yaakaar naa doo am lenn looy wax ci ñoom lu dul encouragé leen jàppale leen doole leen parce que réew nag ñëpp ñuy àndandoo pour jàppale leen pour dooleel leen pour réew mën a jëm ci kanam mais bu fekkee ne ñii dañuy gas ñii di suul yaakaar naa kon coow li mooy bari mais duñ gaaw dem fenn te dañoo soxla dem ndax dañoo bokk ci ñi njëkk a départ ba noppi mujj arrivé te dañoo soxla nag àgg fi nga xam ni mooy fi Sénégal soxla mooy développement la ñu soxla ci Sénégal ak ndawi Sénégal ak askanu Sénégal.
mais est-ce que tamit maanaam jaadu na maanaam fan yi li nga xam ne ñu ngi koy dégg sax ñu koy wax ne ñu ne ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye mooy président bi mais gis nañ ne saa bu génnee moom la ñuy wax Sonko la ñuy wax président ba Sonko bu génnee ndaw yi dañuy yuxoo naan président Sonko maanaam ndax loolu jaadu na ndax yéen ngeen fal kenn koo xam ne moom tey jii mooy président bu Sénégal ñu war ko jox wàccuwaayam tey ñuy wax keneen mooy président te kooku ne ko président. non loolu Sénégalais yi ñoo koy wax rek mais ku gis li xew lu nekk da ngay xam ne lépp lu xew lu nekk am na lu ko xewal. te président Bassirou Diomaye Faye bu nekkee ci pouvoiru Sénégal tey grâce à président Ousmane Sonko. donc loolu la yàlla dogal. Sénégalais ñoo bëgg président Ousmane Sonko ba kum joxoñ ñu jublu ca kooka. kon loolu teraanga boo ko suñu borom defal fii ci Sénégal moom mu accepté nungu ko te loolu grandeur moo koy def. ndax lim def yaakaar naa ci nit ñu baax ñi lañ ko doon séentoo dama xam ne pouvoir ni mu neexee. nga man ko jël jox ko sa nawle ba noppi topp ci ginnaawam loolu yaakaar naa bu ci Sénégal yi doon jàngat képp doy na sëkk wala fi ñuy wax leneen lu bokkut ak loolu te loolu la président Ousmane Sonko wax. bu dee ci loi nag président Diomaye Faye la Sénégalais yi fal. lépp loo xam ne moom la ñu rendre koon ëllëg. duñ ko laaj président Ousmane Sonko président Diomaye lañ koy fay. lañ koy laaj te président Ousmane Sonko xam na responsabilité bi nga xam ne Diomaye am na ko. te grâce à moom. moom it mu xam responsabilité bi mu ci amee moo tax mu jël ko taxawal nekk premier ministre jiite gouvernement bi. kon yaakaar naa ku jiite gouvernement politique bi nga xam ni moom la président de la république. di définir politique de la nation boobu kan moo koy doxal mooy président Ousmane Sonko parce que mooy premier ministre bi. te yaakaar naa politique de la nation bi nga xam ne ñun programme bi ñu tegoon. mooy Sénégal bi gën ci àdduna bi. Sénégal boo xam ne day moom boppam Sénégal boo xam ne lépp loo xam ne am na ko rek moom mu yem ci biir ci boppam. parce que Sénégal li muy jëggaane ci loo xam ne dundinam la loolu yaakaar naa nag képp koo xam ne yaa ngi teg programme pour Sénégal. li nga xam ne moo ko moom mu jëlal ko boppam ba kenn ku jugee ci àll ba du ko jël. loolu nag yaakaar naa gouvernement boobu lañ soxla te ñoom moom la ñu incarné soxlawuñ nag ñoom ñaar ay seen division nangam loolu moom nit ñee koy wax doonu lu am solo li am solo daal mooy ñoom ñu ànd liggéey réew mi. te yaakaar naa Sénégal yëpp am nañ ci ñoom yaakaar jàpp nañu fi ñu bëgg a yëbbu Sénégal dañ ko fa yëbbu. kon nag ñi nga xam ne ñoo ngi wax nag ci wax lañ toll ñun nag ci time jëf lañ toll. te jëf jooju nag lañ bëgg Sénégal yëpp teg ci seen bët bañ xam ne procès bi ñu leen doon waxal ay at ci ginnaaw procès boobu tey moo nekk ci pouvoiru Sénégal te procès boobu noonu moom la Sénégalais yaakaar moom la Sénégalais yi wóolu kon képp koo xam ne Sénégal la ñor développement Sénégal la ñor. kon war nga leen a jàppale war nga leen a doole te bañ a wax bàyyi wax ji amul solo yi. te jéem a jublu ci liggéey ndax moment liggéey dañu nekk. comme ci moment liggéey ngeen nekk mais teewul tamit am ñoo xam tey jii bu fekkee yéen dañ leen a wax yéen ñi nga xam ne da ngeen am ñoo xam ne bokk nañ ci yéen dañuy tontu de dañuy génn tontu ci internet bi. waaw xam nga man patriote yi wax dëgg yàlla da ngay toog ba mu yokk da nga xam ban façon parce que gis nga opposition ak pouvoir dañu bokkut. gis nga soo nekkee ci opposition boo nekkee ci pouvoir dafa am différence bu ci am. kon dafa am ñoo xam ne ñoo moom toll di wax léegi nag bu fekkee ne ñi nekk ci opposition bi lépp lu ñu wax rek nga relayer ko ci biir internet bi. mu mel ni moment ya nga doon opposition yow da nga bëgg continuer di opposition ba tey loolu yaakaar naa du loolu la ñuy soxla ci ñoom tey. kon il faut ñoom it sama mbokk partenaires yi il faut ñu xoolaat seen bopp xoolaat seen taxawaay. ci yenn yi nga xam ne moo ngi koy doxale te xam ni parti du pouvoir boo fi nekkee dafa am yoo xam ni moomatoo ko. te dañoo wax ni borom caq du xeex ak borom baatum neen. ku yor caq bi nag yow da ngay fexe lu caq bi di gën a rafet di gën a belli ba ku ko gis di la gën a bëgg. waaye bul def loo xam ne bu ëllëgee caq bi bu ëllëgee kenn du ko bëgg a taq wala ku ko gis ni accam caq bi de bi ñu leen koy takkal melul nii. te loolu nag yaakaar naa séntu wuñ ko ci patriote yi kon nañ bàyyi ñiy wax ñu xool li nga xam ne action yi nga xam ne président de la république ak gouvernement ma ngi koy def ñu di ko relier di ko yaatal bañ xam ne procès bi ñu leen doon andil kon jar na ñu ci doon xeex jar na ñi ci faatu ak ñi nga xam dañuy joxe seen bakkan sacrifié wu ñi nga xam dañ leen exilé ñu génn réew mi ñooñu ñëpp su boobaa dañu xam ne procès bi ñu doon xeex jar na ko waaye bu fekkee da nga wëlbatikuwaat nekkaat ci réseaux sociaux yoo xam ni di fa wax ju naxa saxan lépp loo xam ne suñu opposition bi andi na ko nga relier ko yaatal ko te wax dëgg yàlla loolu du seen rôle nañ xam ne temps mu liggéey lañ nekk nañu liggéey te bàyyi wax ji te ku toll jamonoy liggéey nag boo ko bëggee booleegu wax ba képp di dox te képp ku la sànni xeer nga gestu yaakaar naa doo dem fenn te loolu yaakaar naa séntuwuñ ko ci ñun liñ bëgg daal président Ousmane Sonko yoon bi mu teg muy jubal Sénégal teg Sénégal ci raay bi gën a baax ñun ci moom lañ war a xool moom lañ war a gis bañ a xool kenn ku dul moom ndax ñun président Ousmane Sonko rek lañ gëm parce que lim ñu woo gëm nañ ñi moo nekk ci moom te moom lay doxal kon waruñu xool keneen ku dul moom bay tax ñuy doxalee loo xam ne day yàq li nga xam ne mooy procès bi nga xam ne moom la présenté woon Sénégalais yi ci foofu la ñuy desandi mu di Sonko la ñu gëm
kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq xam nga ko xanaa. waaw xam naa ko. moom daan nay génn yaa naa ngaa yëg li mu def de li mu wax li mu yëgoo ko. déedéet. dafa wax ne waa Pastef nañu bàyyi di topp Sonko naan Sonko. nañu tekk seen bracelet yi tekk seen tiset sumi seen tiset yi te dem maanaam liggéey maanaam daal. bàyyi yooyu ñu daal dañu génne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi. maanaam daal dafa teel a maanaam attaqué gars yi te gars yi sax nekkagun ñoo xam ne dañoo nekk ci pouvoir bi carrément maanaam ñi nga xam ne ñoo di ay ministre tey ji defagun passation de service ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay AG jëfegun leen ngay daal. moom la mu xam ne moo ne maanaam dane ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso bi. mu di attaque yoo xam ne da ko attaque jëm ci Ousmane Sonko. noo gisee. yàkkamti boobu noonu ñu yàkkamti. non du attaque sax xëy na man sama gis-gis loolu mën naa différente ak ñeneen ñi seen xalaat. maam alerte la rek parce que moom yaakaar naa loolu mooy rôle am. moom nekkul ni noonu Ousmane Sonko la wala nekkul ni def Ousmane Sonko da koo xeexal ba mu jël pouvoir bi mu taxaw bëgg a taxaw opposé ko déedéet. mais am na loo xam ne alerte la te am na ñoo xam ne dañu des ci kaso ba tey. parce que am na ci benn mbokk moo xam ne doon na ma wax naan benn frère am ma ngi ci biir kaso bi ku ñu wax Ousmane Sarr. Ousmane Sarr waaw kon kooku noonu. ci ñu combat bi doon xeexal ba nga xam ne ay mbokkam sax dañ ko mere woon ngir lan lim dugg ci parti bi ci xeex bi nga xam ne mooy politique. parce que ay mais sëñ bi est-ce que teelu te génn moom Abdou Karim gi daa teel a génn wax de daa waroon bàyyi ba gaa yi jot ba gaa yi jot carrément ñi nga xam ne ñoo di ministère jot seen seen liggéey normal. mu doog a wax ndax dafa teel a wax te gaa yi jotagul la ñu war a jot. te xam nga loolu lépp alerte la man dama gëm ne alerte lay def ngir ñoom bu ñu jotee ñu pas yi ñuy njëkk a def. ñu bàyyi ko xel. mënuma jàpp ne moment critique la parce que ku jotagut yaakaar naa boo ko bëggee critique ci lu mu ne mais da ngay alerte. ci lu ñëwagut ngir bu ko jotee mu bàyyi ci xel. ñu xam ne li ñu doon xeex ba tey am na ñoo xam ne ba tey ñoo ngi continuer di des ci kaso bi. te ñooñu dañoo war a génn ci kaso bi. te loolu nag yaakaar naa muy xarum xaa ak keneen ku nekk. sa responsabilité la. ñi nga xam ne dañ doon xeexal procès bi. ba ñenn ñi génn ñenn ñi des fa waruñu bàyyi ñenn ñu des ci biir kaso bi ba noppi ñu génn toog ba noppi ni lépp baax na bëgg leen a fàtte loolu nag yaakaar naa moom lay alerté bala ñu leen a fàtte parce que loolu moo doon am ci gouvernement yi fi mës a nekk da nga daan àndal homme politique di xeex saa soo xeexee ba pare bu jotee ci pouvoir da lay lees loolu la lijjanti du la bàyyi xel léegi nag loolu du bokkutal philosophie bi nga xam ne moom la Pastef andi kon képp koo xam ne yaa ngi àndoon doon xeex combat bi soo gisee loo xam ne dafay yàqal procès bi nga alerté ñu lijjanti loolu bala ñu yegg yaakaar naa loolu Karim def loolu am na ci plein droit te wax dëgg yàlla gisuma ci benn inconvénient boo xam ne nekk na ci pour nit ñi di ci wax. mais sëñ bi est-ce que nekkul ne yéen waa Pastef da ngeen a bëri coow parce que gis nañ ñu bëri ci ñoom di wax naan toog muy dox jeex na ndax loolu jar naa wax parce que duñ ko centré ci liggéey bi rek te bàyyi yooyu ñuy wax. ndax nit ñi maanaam gis nañ saa bu nekk ñu naan toog muy dox jeex na ba am ñoo xam ne ñi ngi tontu di wax loolu naan ay toog muy dox damay tëdd muy dox ak ndax yooyu jar naa wax. non non yooyu yëpp amul solo li am solo mooy ñu jublu ci Sénégal mooy ñu boole xol yi mu nekk benn ñu boole yéene yi mu nekk benn ñu bëggante te yàlla tax defar Sénégal ci loolu la ñu soxla ndax dañu doon wut changement ba am changement mu am équipe type boo xam ne jàpp nañ ñu mën a yóbbu Sénégal fa sori kon nag soxlawuñ wax ju bari ji soxlawuñ aussi ñuy wax toog muy dox te man dama gëm ni toog muy dox amul bu dee fan lañ ko jëmale damay bëgg a xam loolu ba xam ñan lañuy wax ñooy toog muy dox bu dee ci sëriñ si ñoom yaakaar naa ku gis seen taxawaay ci Sénégal doo leen tudde mukk toog muy dox ndax li aju ci seen ginnaaw te seen responsabilité nekk ci loolu kenn xamul nu mu toll kon yaakaar naa ko ñoom seetaanuñ réew mi bay Sénégal di dugg ci guute goo xam ne bu ëllëgee seen i ndaw daañu tumuraanke kon yaakaar naa toog muy dox mën nga ko tudde keneen waaye bul wax ni toog muy dox nga di ko jébale ci sëriñ si ndax sëriñ si seen responsabilité te xam nañ ko te ñoo ngi ciy dox ndax ku gis àll yi bi nga xam ne dagg nañ ko ci biir Sénégal foo ci mën a dem kenn ci sëriñ si moo fa nekk est-ce que tamit ñoom dañ ko jëmale ci sëriñ si est-ce que jëmaluñu ko ci ñi nga xam ne dañuy toog jàpp ay nit di leen maanaam daal mbaraan maanaam daal mën naa ko wax di leen ñaan ak yooyu noonu di tagg ay nit ngir ñooñu mën leen jox ndax jàppoo ne li fi amoon dañuy bañ ma amaan moo tax ñuy wax ne toog muy dox. waaw loolu it xam nga ci am réew wax dëgg yàlla réew mu bëgg a développé nag du soxla ay lu mat 1000 quelques personnes yoo xam ne saa suñu xëyee dañuy topp ci ginnaaw nit ngir lu mu leen jox yaakaar naa ñooñu bu ñu jugoon dem liggéeyi am na lu ñu mën a apporter seen réew te loolu yaakaar naa day handicapé li nga xam ni mooy Sénégal day handicapé li nga xam ni mooy développement réew mi ndax dëkk bu nekk boo fa demee ña fa ay ndaw dañuy nekk jàpp ci dara di liggéey tar parce que loolu mooy jëmale réew Sénégal mais soo jëlee 2000 personnes yoo xam ne saa suñu xëyee dañuy toog di dugg ci kër jàmbur yi di lijjanti ngir lan te liggéeyun dara loolu nag yaakaar naa réew mu nekk ku bëgg a développé da nga xeex loolu parce que loolu bu dee loolu la moom wax dëgg yàlla dafa war a jeex Sénégal parce que Sénégal nag fii ñu toll nii toll la tut ay nit
nit ñoo xam ne dañoo toll seen diggu doole saa suñu xëyee di lijjanti seen bopp di lijjantiku te ba noppi naan sama lépp a ngi dox loolu ci am réew mu bëgg a développé yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi am xalaat boobu di ko jébal ci penc mi bu fekkee ni bëgg nga sa réew ma xam ne sa cofeel gi nga war a am sa réew des na parce que réew mu nekk ca kanam lenn rek moo tax nga mooy da nga liggéey te kon tubaab yi nga xam dañoo wax ne ñoom ñoo ñu raw lañ ñu rawee du lenn lu dul liggéey seen réew kon ñun bu ñu bëggee réew mi bëgg a liggéey réew mi bëgg a développé réew mi yu ci bari daañu ko teg ci suuf te xam ne Sénégal ñun ñoo ko mën a jëmee ci kanam mais du benn nasaraan mooy ñëw di jébale Sénégal fi ko neex lu dul ñun Sénégalais yi ñoo mën a jébale Sénégal fi ñu bëgg mooy fi nga xam ne mooy voie de développement bi nga xam ne moom la ñu suñu leader yi woo muy président Ousmane Sonko président Diomaye te loolu la Sénégal la yëpp war leen a wuy si ci woote boobu moo gën ñuy wax yoo xam ne wax dëgg yàlla doonul wax ju am solo ci Sénégal. macha allah Serigne Mahmadane Mbacké di coordinateur bu Pastef Darou Salam Doyoly nekk membre ci Pastef Serigne bi maanaam bala ñoo jeexal dinañ maanaam waxtaan tamit aussi tamit li nga xam tey ji maanaam président daan na koy wax daal di wax ne maanaam ñi nga xam ne ñoo luubale alalu askan wi ñoom maanaam képp koo xam tey jii daal da ngaa jëloon alalu askan wi daal na nga ñëw delloo ko boo ko delloo maanaam ci njëkk ak teraanga kenn du toppee dara waaye itam képp ku gis koo xam ne day jël maanaam day def loo xam ne daal nekkul naka sudul noona ci alalu askan wi na nga ko dénoncé soo ko dénoncé maanaam danañ la jox ndàmpaay ndax loolu maanaam du jur maanaam Sénégalais yi di génn maanaam daal di dugg fu ñu war a dugg ak di lijjanti lu ñu war a lijjanti ndax mun doon a wax rek maanaam dinañ def enquête ba ñi nga xam ne ñoo jël alal ji mën koo delloo si ak ñi ko jël ñi xam kan a ko jël mais pas muy wax naan loolu si loolu jaroon na ko si. non non mais même bu ko waxee sax parce que état dafa am nu muy doxee bul jàpp ni mukk état da ngay jugee fële nga wax ni diw am na alal nga dem ci réseau yi wax ñi ñu. état parce que dama gis temps yi gars yi ku nekk di commencé def ay vidéo naan diw li la am diw li la am. non non état du fonctionner noonu. état du fonctionner noonu parce que lépp loo xam ne état bi ma ngi koy def ci base régale la koy def. mais seen président moo wax loolu. mais bu ko waxee du tax mu teg ko ci loo xam ne dëppawut ak yoon. li mu koy teg lépp mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi alerté ci loolu. nañ fexe ba bu état di jël ay responsabilité ci kooku ci wàllu base légale la koy teg mais du diw sénégalais wax na rek mu ñëw dal ci kawam déedéet. daañ ko gëstu saytu ko ba xam ne diw mii alal ji moomu ko alalu Sénégal la ñu waxtaan ak moom fexe ba dellu si alal jooju. te loolu yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun. war nga am responsabilité ci loolu ndax alalu Sénégal bu fekkee ne delloo nañ ko ci sénégalais yi kon sénégalais yi nga xam ne ñoo war a am hôpital ñii war a am yoon ñii war a am dispensaire ñii war poste de santé kenn ku nekk war ko am ay autoroute war a am ci dëkk bi développement war a am ci dëkk bi ñu benn sénégalais lekk loolu na yaakaar na sénégalais bu nekk war na xeex loolu te mësal parti ci Sénégal ñi gën a néew doole ñoom jotewuñ ci koom-koomu Sénégal kon kenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw te yaakaar leen ñoo war a développer Sénégal bu ñu dee jël alalu Sénégal kon ñi néew doole bu képp ko xam ne am nga responsabilité ci gis ni diw mi kat alal ji moomu ko sañ nga ko dénoncé ngir bu ëllëgee ñu delloo si alalu Sénégal ndax bu koo ci jàpp tëj ko bu ëllëgee day dem tëdd fa wala mu vengé wu ci wàllu politique ni état bi daf may xeex daf may kii te boobaa leneen li ñu dundal rek la ñu dundal te soxlawuñ loolu te état bi ci boppam enquête yi muy def mën na xam ku luubal alalu Sénégal état moo la ko gën xam kon loolu alerte la président de la République di ko wax waaye su duggee ci fond bi dana xam dëgg-dëgg kan moo luubal alal Sénégal te dana xam li Sénégal moom ak li Sénégal moomul waaye nag duñ singale nit rek defoon na fi lii defoon na ci laa ñu attaqué ko loolu moom yaakaar naa gouvernement bi nga xam ne moom président Diomaye jiite li fi amoon dootu fi amaat kon nañ bàyyi xel ci ñi jël alal Sénégal ñu delloosi ko te xam ne Sénégal gi bu ñu bëggee mu dem faw nit ñu nekk dañuy jiital intérêt Sénégal parce que bañ a jiital suñu intérêt mais lu ëpp ci Sénégal seen bopp képp moo leen ñor seen intérêt bopp sama bopp ma la gënal nag yaakaar naa baat la boo xam sénégalais dañ koy wax te du baat boo xam ne du baatu ngëneel ndax baat la boo xam ne day delloo Sénégal ginnaaw kon Sénégal moo war a féete képp kenn ku nekk ci ñun ba tax na bu fekkee jiital nga Sénégal lépp loo xam ne day lor Sénégal ak fu mu mën a jógee war nga xeex loolu ba Sénégal jiitu ci kanam ñëpp ngir ñu am Sénégal bi nga xam ne moom lañ soxla masha Allah sëriñ bi waaye itam gis nañ maanaam ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ñoom saa bu nekk dañuy gis ñoom ku ànd ak ñoom dañuy génn rek ñoom dañuy jàpp ne ku ànd ak ñoom nekk ko baax gis naan bu fekkee sax ñoom bokkoo ak ñoom maanaam foofar dañuy gis ne dañ lay wax lu nekk waaw loolu maanaam lu tax maanaam ngeen koy def yéen maanaam yéen ñi féete Pastef maanaam su ngeen gisee koo xam ne ànd ak yéen rek ngeen koy wax dara naan jàpp ne daal yéen ku ànd ak yéen rek moo baax
déet xam nga politique sax loolu moom wax dëgg yàlla politique ku ci nekk. cas bi nga fare bu la neexee moom ngay défendre jàpp nga ni mooy bi gën a baax. ba mën a convaincre sénégalais yi. waaye nag warul tax mukk ñuy noonoo ci suñu biir ngir ne ànduñoo ak man parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. te kenn ku nekk bu fekkee ne Sénégal nga jiital lépp looy wax lu ne intérêt Sénégal jiitu ca warul nekk problème. ndax dañuy gis yeneen candidats yi nga xam ne ñoo bokkoon ci maanaam élection yi ñu si ëpp daanaka boo xoolee dañ leen di ñaawal ak yuuxaloog ndax loolu jar na ko koo xam ne Sénégal lay wër ngir bëgg mu baax ngay kii di wër Sénégal mu baax kii di wër Sénégal mu baax ndax jar na ñu nekk ku nekk di ko yuuxaloog yooyu noonu. non loolu moo warul am ci Sénégal parce que ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañ te yaakaar naa lu ñu doon tey Sénégal moo leen ko def te am na lu ñu mën a servir seen réew. kon yaakaar naa bépp doomu Sénégal boo xam ne am nga xam-xam boo mën a service sa réew yaakaar naa kenn waru la bodd ci Sénégal ci lu jëm ci wàllu appartenance fii nga bokk wala faa nga bokk wala déet ñun ñëpp ay sénégalais lañ. kon nañ bàyyi loolu lépp loo xam ne lu weesu la woon ñu xool li nga xam ne moo nekk ci sunu kanam mooy ñu jële Sénégal fi mu nekk yëbbu ko fu kawe. loolu nag ku ci nekk doo am jotu mukk di wax dara sa moromam sénégalais loo xam ne wax dëgg yàlla su ngeen boolee seen i xalaat boole seen xam-xam mën na yóbbu Sénégal ñu taxaw di xeexante ci seen biir wala di waxante wax ju ñaaw ñun soxlawatuñ Sénégal boobu. Sénégal bi ñu soxla daal mooy sénégalais yëpp booloo nekk benn jàppalante bëggante kam ni ko patriote yi doon defee ba nga xam ne benn patriote bu am jafe-jafe ñun patriote yëpp àndandoo nañ jàpp ni patriote képp ku nekk. képp kuy ab sénégalais da nga jàpp ni patriote la da nga jàpp ni moom ci ñi war a taxaw defar dëkk bi ci nga war a bokk. rawatina dëkk bi nga xam dañoo bëgg dëkk bi set wëcc ci wàllu setal te loolu lañu soxla ci Sénégal. lancé boobu nga xam ne Modap def na ko nag pour setal dëkk bi loolu dañ ciy woo sénégalais yëpp. noonu ñu leen ci wooyee nañ leen woo ci yeneen secteurs yi lépp lu mën a doon ñu xam ne réew mi ñoom ñi ñu fal dañ leen a fal rek mais du ñoom képp ñoo mën a yëg débal dëkk bi. bu ñu amee bëgg ci dëkk bi bëgg a defar dëkk bi te waa dëkk bi jàppale wuñ leen Sénégal du dem fenn. Sénégal li koy yëpp mooy Sénégal yëpp ànd leen jàppale leen te yàlla tax te loolu bu ñu ko deful ñun dañuy nekk di coow di retard. ndax 1960 ba tey Sénégal a ngi soox ba tey ay tànkam dëgërut te saa su demee ba ki ñu damm tànki teg ci suuf. ñu am ci ñoom yaakaar ñu bëgg taxawaat fële bëgg damm seen tànk loolu duñ ko nangu procès bi ñoo ko porté ba ex bi duñ nangu kenn di ko sacrifier loolu xalaatuñ ko te duñ ko nangu te jaral nañu lu nekk nag jàkkaarloo ak ku mën a doon nag ñun jàkkaarloo parce que li ñuy xeex Sénégal tax te ñun Sénégal lañ gëm. mais sëriñ bi noo gisee yooyu maanaam coow bi nga xam ne ñu ngi koy coow Macky Sall dem bi mu dem ni mu génnee palais bi te maanaam bi mu demee maanaam leeralul maanaam askan wi maanaam li nga xam ne jot na koo am ci nguur gi bu mu fi bàyyeekook léegi. waxul ne man lii laa fi amoon ba muy dugg lii laa fi bi ma génnee lii laa am ndax loolu maanaam jaadu na si président mu bàyyi askan wi xamuñ maanaam lan la fi am ak maanaam ca président noo gisee su jàngat ci loolu. waaw xam nga li ma ciy jàngat Sénégal dafa tolloon ci moment yu difficile yoo xam ni wax dëgg yàlla nag waroon nañ passé loolu te yaakaar naa bu ñu bëggee duggaat ci loolu day tardel Sénégal. te pouvoir u Macky Sall li ko gën a tardel bokk nañ azerné wu ci say opposant azerné wu ci képp koo xam ne jàpp nga ni war na jëli pouvoir bi. te ñun yaakaar naa loolu waruñu dox jëm ci loolu. ndax président Macky Sall moom xam na erreur yi nga xam ne def na ko Sénégal mais ñi ko wuutu tey xam nañ erreur yi yëpp ñu bañ a dugalaat Sénégal ci guute goo xam ne bu ëllëgee day indi Sénégal ay jafe-jafe ñu bëgg a passé loolu ci ginnaaw. kon donc moom dafa am mbalaanu kiiraay parce que mooy président de la République. mais li ñu am solo mooy ñu fexe ba Sénégal képp ku fi toogati doo am sañ-sañu def lu la neex loolu dafay jeex Sénégal. ndax kenn ku nekk ci ñun moomu Sénégal ñun ñëpp ko bokk. du benn Sénégal moo féete kaw ñëpp ba tax lu ko neex def bu ëllëgee mu passé loolu woote amnistie mu jeex bu ëllëgee beneen président ñëwaat fi loolu dañuy ñaan président Diomaye Faye ak nguuram ñu réparé loolu nu mu gën a gaawee. parce que injustice bëggatuñ ko Sénégal nañ taxawal institution yu dëgër yu fort yoo xam ni. bu ëllëgee président de la République bu ñu fi tegat ak ku mën a doon da ngay mën a développer Sénégal. parce que voie bi ñu koy teg su boobaa voie la bi nga xam ne moom la Sénégal yi bëgg. mais président de la République jox ko pouvoir yoo xam ni wax dëgg yàlla ëpp na. loolu nag yaakaar naa bu dañee ci Sénégal kon képp ku fi nekkati doo am sañ-sañ def lu la neex te li fi président Macky Sall def ñaanatuñ benn président de la République ko fi defati ndax moomut Sénégal. Sénégal dañ ko wóolu teg ko fi kon kiñ fi teg ñi la fi teg ñoom nga war a jaamu parce que ñoom ñoo la fa teg ñoom nga war a liggéeyal waaye waruloo ñu fal la ba pare nga jàpp ne yaa féete ñëpp kaw. di def loo xam ne bokkut ak li tax ñu fal la képp ku ko def ku nekk bu ëllëgee bu ñu lay wàcc yaa ko teg sa bopp. te Sénégalais yi dañoo yeewu dañoo xàmmee mën nga ñëw ci ñoom wax nag mais bis boo demee te lañ doon xool feek 5 ans gisuñu ci dara. su ëllëgee ñu jël seen responsabilité te boobaa da ngay mel ni mosoo nekk. nañ delloo si seen xel te xam ne pouvoir bi day jeex képp ku ko yor ku nekk na la benn bis dana ñëw nga joxe ko.
kon ñun ñi ko yar nañ bàyyi xel ni sénégalais yi ñoom seeni jaam lañ yu ñu war a jaamu ngir liggéeyal leen waaye waruñu jël alal Sénégal di ko pasar waruñu jël Sénégal ba jàpp ne ku nekk sa bopp képp la taxoon doon xeex soo xeexa nga jël say nit teg ci sa wet jël alal Sénégal ànd kook ñoom di ko def loolu dafa war a jeex Sénégal loolu dafa war a jeex Sénégal te loolu la ñuy combattre ak ku mën a doon bu ñu xamee ni li nga doon xeex du dëgg ci yow li nga doon xeex bokkut ak li fi nekk ñun dañuy xeex pour changement bi nga xam ne moom lañu soxla moom parce que moom loolu warul continuité ci Sénégal te dafa jeex tàkk ak ku mën a doon donte Pastef nga bokk ñun buñ gisee ne sa taxawaay bi dafa xaw a des dañ ko dénoncé ba ñëpp xam ko parce que kenn mënu fi ndax kenn lu fu waay def xam nañ ko te ci dëkk bi lañ dëkk kon nag nañ bàyyi jox cër sénégalais yi jox leen cër jox leen wàccuwaay ba bu ëllëgee bu ñu soxlaatee bu ñu demee ci ñoom ñu xam ne kat ñun ñii li ñu jox mérito nañ ko parce que boo ñu laajaatee ñu jox la. ban message ngay lancé ñi nga xam ne jamono ji ñoo toog ci pouvoir bi ban message ngay leen lancé. waaw li ma leen di lancé daal mooy ñu xam ni nguur la goo xam ni suñu borom tabaaraka wa taala moo leen ko jox ndax ku nekk xam na li tax liñ daj ba jot ci pouvoir bi. kon nañ bàyyi xel am nañ ay royukaay ndax ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz pouvoir am yaakaar naa ñoom xam nañ histoire am nañ jël kooku mu doon seen idole nañ jël Thierno Souleymane Baal mu doon seen idole ñooñu ay référence lañ Thierno Souleymane Baal Sénégal gii la dëkkoon te gis nga ni mu doon gouverner Torodo de Fouta te loolu yaakaar naa kon ñoom xam nañ histoire boobu kon dañu war a dem gëstu ko ba gouvernement bi nga xam ne moom la ñuy teg ak seen gouvernement bi ñu teg ñu xam ne Sénégal ñàkkul ay référence ci wàllu diine ñàkkul ay référence ci wàllu adduna kon ku am ku mel noonu warul gouverner nu la neex li ñu leen di lancer li tax ñu fal leen nañ ci bàyyi si xel te xam ne sénégalais yi ñoo leen fal te dañ leen a wóolu yaakaar leen te sénégalais yi dañ leen a yónni te yàkkamti la te yónni nag ndaw a ci gën a gaaw te ay ndaw lañ yónni kon ndaw ñi ñu yónni nag nañ fexe ba li fi jaar bu ëllëgee masul parti yi ñëw ci ginnaaw di ay ndaw ñu fexe ba ñu xam ne ndaw ñi génération bii yi nga xam ne ñoo njëkk a yor Sénégal ci ay ndaw ñu bu ëllëgee ñu xam ne seen génération def na li ñu war a def bu ëllëgee Sénégal ku ñëw day tegu ci yoon wi loolu nag ñu bàyyi ci xel xam ne dëkk bi ndaw ñee leen falta ndaw ñi ñu ci ëpp jàppuñ ci dara nañ fexe ba yaatal liggéey bi ba ndaw ñëpp am ci loo jàpp rawatina fii ci Touba yi nga xam ni ndaw ñi ci nekk ñu ci ëpp amuñ ci luñ jàpp ndaw ñu ci bari amuñ ci lu jàpp te loolu nag war nañ fexe ba jàppale leen ba bu ëllëgee ñu am ci jàpp Touba amul benn usine bu ndaw mën a dig ndaw yi fi nekk yëpp bojj gerte jigéen ñi bu dee góor ñi dawal saret moo fi nekk amul formation amul dara te loolu nag yaakaar naa ñun dañ ko war a xeex dafa war a jugee ñu ubbi ay usine ci Touba ak li ko wër lépp ndawi Touba yi di ci liggéey ubbi ay hectares yu bari ndaw ñi dem di bàyyi di ca parce que am réew mënul développer sans mbay kon te ndaw ñi bëgg nañoo liggéey te nañ leen jàppale ci biir Touba gii nag dafa am ay priorité yoo xam ne maa ngi lance appel gouvernement bii di ñëw ñu jàppaleñ ci assainissement Touba ndax assainissement Touba dafa am ay jafe-jafe te Sinoa yeeg ne nga xam ne ñoo yoroon wàllu assainissement bi doon ko liggéey jamono ji dafa taxaw te wax nañ ni 7 milliards la nga xam ne amee état Sénégal ameel na leen ko te fi mu nekk nii buñ ko réparé wut ba fii ak nawet bi Touba mën na inondation boo xam ne kenn du xalaat fa mu jëmee sa Touba te loolu nag yaakaar na état bi priorité li ñuy ñaan ci moom mu njëkk koo def moom président Diomaye Faye na fexe ba régler assainissement Touba loolu la ñuy sàkku ci moom mu régler ñu ko régler ñun ndoxum Touba ndax ñun man 2 mois ngi nii sama kër ndox amu fa 2 mois ngi nii Touba ñëpp dañuy root Touba amul ndox Touba foo fekk nit ñaa ngi root yaakaar na am réew nag ndax boo demee ci Nations Unies ñoom règlement yi nga xam ne moom lañ teg ci ab dëkk pour mën a considérer ko ab dëkk mooy la ci njëkk mooy am ndox kon nañ lancé ci àdduna bi yëpp ñu xam ne Touba dëkk la boo xam ne mbooloo mu baree fa dëkk te dëkk la boo xam ne amul ndox ay nit nag bu nekkee ci dëkk mat 2 millions te saa suñ bëggee ndox dañ koy ñu wut ay citerne saa suñ xëyee duy ko ba mu fees di ko jaay ci biir dëkk bi te waa dëkk bi amuñu ndox mu loolu sëñ bi yaakaar naa état bi war nañ ci responsabilité ñun Lac de Guiers lañ soxla fii ci Touba ba waa Touba kenn du am jafe-jafe di wuti ndox fenn waa Touba ndaw ñi fi nekk am ci luñ jàpp am liggéey ba bu ëllëgee ñu mën a jëmale Sénégal fi ñu bëgg ndax 98% ku ko andi cim réew na la wér ne am nga kattanu man-man boo xam ne état bi na leen bàyyi xel état bi na bàyyi xel Touba te xam ne Touba bu ko bëggee yemale ak yeneen dëkk yi mënut a yem dëkk boo xam ne nag lu mat 2 millions 3 millions nga jàppe ko dëkkub diine ba lépp looy def ci këri diine nga ne Touba lu Touba am kenn bëgg ko am te yemuñu ci géographie loolu yaakaar naa wax dëgg yàlla insiste mënu ko weesu te loolu lañ bañ nag état bii mu bañ a ñëw ci loolu lépp loo xam ne ma ngi koy def Touba daal na ko teg ci baas bu wóor boo xam ne bu ëllëgee du benn luubal boo xam ne ñoo ngi koy jël ndax fii ngay jël ab benn
projet dugg Touba mu jaar ci ñenn ñoo xam ne dañ koy def ci seen i poos loolu dafa war a jeex Touba lépp lu ñu fiy def daal nañ buñ gisanteeg sëriñ bi ba noppi nañ wut entreprise boo xam ne moom mooy dox digganteem ak état di jëflanteeg moom ba lépp loo xam ne ma ngi koy def Touba population bi di ko gis ndax boo defee li ngay def ci Touba te population bi gisuñu ko su ëllëgee bu ñu lay ŋàññi loola egsiwut ci population dañuy jàpp ne defaloo leen dara te population dañoo soxla gis seen bopp ci li nga xam ne mooy développement Sénégal ndax Touba ci biir Sénégal la bokk te dañuy fay lemp li Touba li Sénégal di laaj lépp Touba di ci participer kon mënuñu seetaan Touba nag ñuy deltu ginnaaw dëkk bu toll ni Touba amul ndox amul liggéey amul dara ba ñu toog di ñu seetaan te fa élection ñëw Touba wane boppam loolu nag bëgguñu mu am ci état bi te loolu danañ ko xeex insha allahu rabbi ak fu ñu ko mën a xeexee ak ku ñu ci mën a jàppale ak lu mu mën a doon daañ ko xeex ba képp koo xam da nga nekk ci dëkk bi di luubal alalu Sénégal alalu jëm si Touba nga détourné ko yëbbu ko feneen foo xam bokkute waa Touba loolu nag dañ koy xeex ndax da ngay gis foo xam ne état bi dafay indi ay procès boo xam ne ay tëli lay doon mu war a dugg biir Touba nga gis kenn ku ko détourné yëbbu ko ci këram mu war andeel ab tëli boo xam ne ñëpp mën nañ caa jariñu kenn nit jël ko sëñ bi yemale ko buntu këram loolu sëñ bi dafa war a jeex Touba sëñ Touba dafa woote kon ñëpp am wàcc ci biir dëkk bi kon li ñuy def buñ ci xaaj ak kenn na ko na état bi daal li ñu koy ñaan lépp lu muy dugal Touba ci wàllu xaalis ci wàllu ay procès na ko teg fu wér fu wóor bala ñu ko dugal ci poos yi loolu la ñuy xeex ñun loolu la ñuy xeex lu muy dugal na ko dugal fu leer fu wóor ba population Touba gis ci seen bopp loolu lañ soxla ñu andil ñu ndox mi wutal xale yi liggéey loolu daal laa doon loo xam ne mënut a ñàkk ci jotaay bi ñu waxaale ko ndax politique boo ci nekkee da ngay wax say doléance wax say bëgg-bëgg te bëgg-bëgg bi ñu am mooy loolu ndax ñun Sëñ Touba lañ yaakaar te liñ bëgg jàpp na ne lépp lu mën a doon Sëñ Touba fàggul nañ ko te Sëñ Touba mënal nañu ko kon buñ duggee ci wàllu politique dañuy bëgg participer développement li nga xam ne mooy suñu gox ak suñu dëkk fu ñu mën a nekk loolu la ñuy xeex lu ñuy ànd loolu la ñuy xeex duñu ànd ak kenn ku dul ci dëgg te dëgg googu lañ soxla ñu jàpp lañ ci biir Touba ak li ko wër yëpp gox yi nga xam ne wër Touba yëpp jafe-jafe yi Touba am moom lañ am lu mel ni sama dëkk bee di Darou Salaam Doyli soxla na hôpital te amu ko soxla na yoon te amu ko soxla na dëkkuwaay yu baax te amu ko te loolu lépp nag te soxla nañ kër résidence boo xam ne comme niñ ko defee ci yeneen kër diine ñu defal ñu ko ak yeneen yoo xam dëkk ba soxla na ko te amu ko ak mboolem dëkk yi nga xam ne war nañ Touba yëpp ak dëkk yi nekk Sénégal ndax bu ma waxee benn dëkk rek jàppal ne bu waxuma sama dëkk kese mais Sénégal gépp lañ war a jàppale dimbale leen rawatina ñi nekk ci kaw gi rawatina ñi nekk ci kaw gi ñoo la ñuy xeexal ñooñu lañ jàppale rawatina baykat yi ñu gestu leen ba lépp loo xam ne day jëm ci wàllu baykat yi ñu fexe ba mu egg ci baykat yi te bañ a yem ci ñi nga xam ñooy opérateur yi nga xam ne dañuy tëdd Ndakaaru lépp lu jëm si ci batikat ñu def ko ci seen poste ba bàyyi baykat yi ñuy tumaraange loolu dafa war a jeex Sénégal te yaakaar naa gouvernement président Diomaye dana ko xeex incha allah. sa kàddu gu mujj sëñ bi. waaw sama kàddu gu mujj xanaa sant yàlla di la sant bu baax. di sant waa 5M TV di leen ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala ngeen yegg foo xam ne mboolem télé yi gën a kawe ci àdduna bi ngeen yegg foofu loolu lañ leen di ñaanal ndax taxawaay bi rafet na ay ndaw la ñoo xam ne dañoo bëgg seen réew di liggéeyal seen réew ñooñu nag képp ku ànd ak ñoom ku nekk war nga leen ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yàlla suñu borom dooleel leen jàppale leen ba lépp li ngeen bëgg mu yomb ñu ñaan nag maanaam ñi nga xam ñoo fi toog ñu bàyyi xel ndaw ñi nga xam ni dañuy liggéey te yor ay site internet te amuñu moyen ñooñu ñu fexe ba jàppale leen ci ay financement ñu mën a employé ay ndaw pour liggéey dëkk bi ndax ay ndaw lañ yoo xam ne wax dëgg yàlla li ñuy liggéey am na solo lool kon nag état bi soxla nañu jàppale leen loolu rek lañ leen di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal dëkk bi ñëpp ci seen taxawaay ñi nga xam ni wax dëgg yàlla dëkk bi ñor na leen bëgg nañ dëkk bi te ñun dëkk bi rek lañ am amuñu lenn lu dul dëkk bi te ku ñu jàppal dëkk bi ñu jàpp la kon nag loolu moo tax ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di la gërëm di la ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala di ñaanal Sénégal yëpp gouvernement bii fi teg yàlla na doon gouvernement bi nga xam ne moo gën ci Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah Serigne Mahmadane amoon nañ mbégte seq ak yow waxtaan macha allah kàddu yi rafet na lool wala mbokk yi yéen a déggandoo li nga xam ne Serigne Mahmadane wax na ko mu nekk itam loo xam ne kàddu yi rafet la xam naa dañuy tàggatoo fii beneen yoon incha allah ñu jox leen dig daje ci beneen yoon ci beneen invité jaa ngeen jëf